man suma oto du da ngay jaay dara mais bu may sama chauffeur buy dawal bu ñu Jakarta bifurqué day fay parce que day yaakaar ni dafay yaakaar ni non c'est que non sa oto bi daa rafet moo ma gën a rafet oto damay jox exemple bu bàyyi xool non bàyyi kii xoolal bàyyi kii may naa la non kii may naa la defe yàlla xoolal waaye montre or gis nga bi ma jox moo gën a cher sama oto sama Rolex bi laa la may bi ma jox takkaatal ma ko ba émission bi jeex non mala ñu bàyyi wala waaw mais xoolal man Sénégal système après stop and go la non Sénégal Bouba Ndour saraxe na ma nekk direct mais ki la sànni mbaxane bi nag non waaw bàyyi leen non ki la sànni mbaxane bi malal Bouba Ndour saraxe na ma Jakarta ba bu bàyyi ma wax parce que duñu ump ñu ngi ci gaal gi mais bu amee loo xamante ni gis nañ ni lii c'est des nominations yoo xam ni récompense politique la et appel à candidature amul dañ naan lii de yéen a ko waxoon respecté woo leen ko reniement la bu amaatee suba beneen reniement it nga souligner ko mooy n'est pas là pour porter à la limite la communication de dire que non nañu préparer wu à ce que reniement yi dina am dina bari waaye nangam ak nangam c'est du grand n'importe quoi man li ma gëm mooy rupture li ma wax du suukar kaani la dafa metti ci yow lay njëkk a bettee sa nit mere la ni nga ko doon tenir discours ci meeting bi nii maa ngi wax ak yéen ñëpp suñu faloo amul ay mbiru ku gënoon jege ka ko xeex noonu à l'application noonu nga ko war a appliquer muy neex muy naqari boo demee nag ba am problème mu loi ñu ni problème mu timing la je dis à mes gars en attendant je vous mets quand je mettrai la loi tous ces postes yëpp dama koy mettre dama koy mettre kële dama koy yóbbu appel à candidature et Ousmane Sonko encore une fois moo ni tout moom lépp la wax le programme là ñaata sénégalais ko lire bariwul le discours bi leen Ousmane jaay moom la ñu jënd c'est ça la réalité foofu nag la ñu war a nekk mooy la rupture neexul lu metti lay doon pour cadrer teg sa bopp ci yoon teg ñépp ci yoon mais tey y a des Sénégalais qui avaient voté pour Diomaye parce que dañu gëm ni la compétence mooy primer parce que ñoom gëm nañ ni dinañ compétir ci certains postes te dinañ ko gagner parce que am nañu compétence bi am nañ diplôme bi am nañu gëm loolu am na boo yu nekk kaaw yoo xam ni appel à candidature bokk na ci li leen gën a séduire parce que dañ jàpp ni am nañu diplôme ñëw compétir pour ñibbisi kooku bu gisee nga def le contraire déception lay doon ci moom c'est ça la réalité et ñu leen di ñaanal loolu bañ a bari parce que même bu leen jigee jigul réew mi loolu mooy dëgg mais on n'est pas là à préparer les gens sur un pseudo je veux dire conditionnel waaw vraiment un pseudo bu ñu danañ def yu bari ñu comprendre ni et ça va à l'encontre de nos discours de tout le temps Der comprendre il faut d'accord dinaa ñëwaat si yow. ministre bu fa dem nii nag comme loolu man yaa ma ko jox information Docteur Cheikh Tidiane Dièye en tout cas loolu maa ngi interpellé chef de l'état bi muy Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ñun ay député Touba moo ñu tànn bu ñu amee ministre de la République buy dem Touba nañu informer député ya fa nekk effectivement ñu mën fa fekk parce que tey préfet léegi bu Mbàkke bi dana am lu ñu daal yónnee muy ay information yoo xamante ni luy concerné leen la mais bii may wax yow ni ministre de la République dafa war a am benn cabinet boo xam buy dem xam na député yi wala ne leen que dama fi ñëw pour liggéey réew mi pas politique effectivement bëgg naa lii ak lii ak lii su boobaa bu ñu ko defee su boobaa après ñu contrôler ko xool ba xam lan waxoon ñun ñooy contrôler action gouvernement bi daañu ko def waaw wala déet su boobaa après ñu apprécier ko salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm maa leen di wax ngeen di abonné di like vidéo bi dégg ngeen li nga xam ne loolu la Badara Gadiaga wax Badara moom ci lii la nekkoon quoi dafa continuer rek dafa continuer ci li nga xam ne loolu la nekkoon quoi manipulateurs yi nag jóg nañ commencé nañ di manipuler affaire yooyu noonu koo xam ne da nga mérité benn poste loolu jarul sax ay dem vote ay laaj ki tegloon ko ci poste boobu noonu quoi mu gérer ko mu nekk foofu
lan moo ci jar ay appel à candidature loolu amul solo amul sens. lii nag jegem li ëpp ci Sénégalais yi d'accord nañ ak Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñi ci des garaawuñ quoi manipulateurs yi nii garaawul quoi naan Sonko mu ngi def loo xam ne waxuñu ko woon li Sonko di def nii ak Bassirou Diomaye Faye waxuñ ko woon seen discours Sénégalais dañ ko yàgg a déglu seen discours ñëpp moom lañ doon déglu te liñ doon wax yépp defuñu ko naan amuñu projet ay projet bi du lii la ñuy waxoon affaire yooyu noonu non gars yi yéen a mer rek di wax mais ñun kontaan nañ ci li nga xam ne gars yi ñoo ngi koy def poste buñ fi teg koo xam ne mérité woon na poste boobu noonu moom lañ koy jox quoi amul ma dem te ñëw fii amul dara loo xam ne jar na wax Badara Gadiaga dégg naa la nag ngay wax ci ay affaire oto li ngay wax ci oto bi dara amul si ay waaye yow danga wax ci oto bi dara amul si nee nga sa oto buy daw ci tali bi benn Jakarta bu traversé nii sax oto bi day fay quoi loolu ban genre oto la ñi nga toogal ci plateau bi sax gëmuñu la quoi moo tax ñii di la sumil ay mbaxane ñii di la may ay moot yow xam nañ ne fay yow da ngay fen ñi nga toog ñoom booba ñoom malataala xam nañ ne yow li nga wax da ngay fen ñoom xam nañ loolu yow xam nga ne li ngay wax da ngay fen moo tax nit noo ma timer foo dem da nga ko yóbbaale quoi di garaaw di jéem a jaay affaire di jéem a jaay loo xam ne amul quoi naan ay yéen a ma dàq oto affaire yooyu mais sama oto lii ak lii non bul ñu sonal Badara Gadiaga yàgg nga ci sa genre fen yi ne ak sa genre manipuler yi yàgg nga si quoi yàgg nga manipuler gars yi ñoo ngi fi doon wax sax ne yow yaa fi toogal Macky Sall yow yaa fi toogal gouvernement bi nga xam ne moo passé ndax yow chaque jour da nga doon critiquer ñoom Ousmane Sonko di leen attaquer yàgg Birima moom avoué na carrément moom toog na wax quoi mu ne dañ ko doon fay muy liggéey nee na dañ ko doon fay mu leen di waxal quoi moom wax na loolu carrément ñëpp dégg nañ ko mais yow Badara ñun xam nañ ne yow yéen ñaar a bokkoon mission rek yéen ñaar yéen a bokkoon même mission moom daa wax yow waxoo yow xam nañ ne yow yaa ngi def sa liggéey quoi yow liñ la fi tegee noonu yaa ngi koy def quoi dañ la fay nga toog di wax mais boo demee bay wax tamit na nga xam li ngay wax bu baax a baax comme li may wax chaque jour rek fii moom ñoo ngi fi quoi lu fi waaye teg ñu teggi loolu mooy dëggu quoi mooy li nga xam ne ci loolu lañ nekk bul ñu gëmloo loo xam ne amul bul ñu waaye yow mooy loolu sa manipulation bi nga nekkee nga war a bàyyi li ngay manipuler nga war a bàyyi yàgg xaw ma amen dooy xaw ma ak moo tax yow ci doomu Moustapha Diakhaté yi nga bokk Assane Mesere wax na ko démb son bu dafa laaj Assane Mesere ci li nga xam ne loolu la amen dooy wax mu ne ko kooku noonu doomu Moustapha Diakhaté la mais dëgg la Moustapha Diakhaté dafa bëri ay doom ci dëkk bi daf fi bëri ay doom même Badara Gadiaga mii nii bu nekkul doomu Moustapha Diakhaté tamit jarbaatam la quoi wala ñoom ñaar ñoo ngi déggante affaire yooyu noonu ni ngeen mel ngeen war a bàyyi lan moo fi jar coono bi ngeen nekkee nii lu tax mënoo leen nangu dogal quoi lu tax mënoo leen nangu laa comprendre man ñoom Sonko buñ gënoon a jub ci àdduna bi tamit du tey yéen ngeen taxaw ne ñiy jubuñu quoi ngeen jéem leen a sànnil xeer jéem leen a wàññi loolu nag ak ñun du yomb quoi duñ leen ci may dara. dégg ngeen li Cheikh Bara Dolly wax tamit Cheikh Bara Dolly nee na ministre bi nga xam ne moo yor wàllum ndox mi warul woon ñëw Touba quoi te ñoom député Touba yëguñu ko quoi Cheikh Bara yow tey ngaa toog nga rek di quoi di yow tamit di jéem a ñoddi loo xam ne yow waa Touba nga naan waa Touba ñoo la fal waa Touba loolu nga doon wax ci élection bi nga naan koo àndal mu gagné far yow sa bureau bi nga voté sax dañ la faa dur yaa Amadou ba ngeen bëgg a dee kon lan mu waay yow ñoom gouvernement bi li jantewuñu la sax bu ñu xam sax ne yow yaa ngi dund biir Touba ñoom liggéey lañ leen sant nañ liggéey muñ lay yëgale yaa xam buñ la yëgalul yaa xam sa yoon nekku si bu la neexee nga jàppale leen bu leen neexee bu leen jàppale mënoo leen yokk dara mënoo leen wàññi dara ndax ñoom yàgg nañ gañi Touba te yow jàppale woo leen quoi yow Cheikh Abdou Bara Dolly Pastef day dem élection nga ne doole jàppale Amadou Ba ngay jàppale waa Pastef gañe di ñëw Touba pour liggéey nga ne lan moo tax yëgaluñu la ko quoi yow pour lan ñu lay yëgal xaaral Amadou Ba ñëw yëgal la su fekkee loolu nga bëgg gars yi maa leen di sant bu baax di leen gërëm sama gars ba ci beneen vidéo jaajëf